abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. laan bi kum ki fi nekkoon njiiti réew bu Sénégal Macky Sall mën nañu koo yóbbu ci yoon topp ko xatte ko ci li ñuy wax haute trahison ndax loolu la def maître Ciré Clédor Ly kenn ci avocat yi Ousmane Sonko yi moo ko wax laas yéene kaay yeggee ñu ko yaaw seetal président Macky Sall fa jël ay dogal yoo xam ne fa wor ndax baaxu du dëgg du yoon ci askanu Sénégal professeur Ndiak Fall xam-xam màcc ci wàllu yoon ne waaye nag jël président Macky Sall yóbbu ko ci yoon jàpp ko ak atte kook tëj ko kasoog yu demee noonu loolu du yomb de fay compliqué André Gueye évêque la ci jàngu bi ca Thiès ne faa leen di wax leen gis ngeen jàmm moom pour mu mën a am faaw rek dëgg ak yoon képp ku wàcc yoon ak ko munti doon yoon fa war a dal sa kaw su boobaa ci lay jàmm mën a am waaye diw def na lu na weng lu garaaw kenn du ko atte wala kenn du ko yóbbu ci yoon le réveil yéene kaay na maître Ciré Clédor Ly kay li mu wax fa leer fa wax ne ki fi nekkoon président bu Sénégal Macky Sall décret yi mujj a jël loolu moom la ñuy wax haute trahison président bu ko def nag fañ laa war a jàpp yóbbu ci yoon xatte la te loolu la ñu war a def Macky leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy na njiit réew mi Diomaye Faye fa jël dogal dakkal mboolem ay tabax ci corniche bi Pierre Goudiaby Atepa moo ko wax réew mi yéen kaay yeggee ñu ko Vox Populi feelu ko dëggal xibaar bi ne Diomaye ak Sonko fa ñoo dakkal arrêté mboolem tabax boo xam ne jaarut yoon ci corniche bi xam nga gars yi fañ koo caxat-caxate woon séddoo suufu askan wi ba ku nekk commencé tabax léegi fañ leen wax na arrêté leen ña ñu war a arrêté la ñuy def dëgg-dëgg mooy kilifa yee jiite COSEC yor yéen kaay nee na COSEC de ndekk la fa xam du jàmm pasaree xalalu askan wa doxalin bu jaarut yoon rapport IGE fa képp COSEC fañ leen a épinglé de patronat ba rek xam nga at bu jot lan leen doon jox 100 millions gars yi fa ñuy séddale gâteau bu saf sàpp ak suukar ba tax info yéene kaay ne société civile bi ñoom fa ñoo sàkku ci président Diomaye Faye mu jëfee la ñu tënkoon ca assise nationale lépp ngir ñoŋal doxalinu réew mi soppi yenn institution yi fañ ko bind ab bataaxal leetar sàkku dajee ak moom lépp ngir fàttali ko la mu diggee woon te mu war koo def l'observateur ne faa leen di wax leen président yi buñ faloo bees ñaareel fa ñuy andi ay slogan maanaam ay wax yoo xam ne fañ koy faral di wax te buñ demee ba ca biir ñaareel duñ ko jëfee faa leen di fàttali Ablaye Wade xam nga lan moo nekkoon slogan moom bàkkam il faut travailler toujours travailler beaucoup travailler liggéey rek te mujj gi la yàlla xam doy na Macky Sall moom bi mu nekkee président bi mu faloo bees xam nga lu mu doon wax faay jiital njëriñu réew mi bala maa jiital njëriñu sama parti yorin wu sell kenn du pasare alalu réew mi ku def naka su dul noonu yoon dal ci sa kaw wax jooju nag ca làmmañ wala yem ndax liñ mujj gis mooy fa daan jiital intérêt partem bi balaa intérêt askan wi ay farandorom di pasare alalu askan wi di def ay tooxi doon te kenn doon jàpp tëj kaso fa leen daan làq Diomaye it bi mu faloo président bees moom li mu génnee mooy jubal jubbanti léegi nag nañ xool fan lay mujj dana ko jëfee wala du ko jëfee li ci kanam rawali gët source ay yéen kaay mel ni ku naan ko président Diomaye Faye de moom bi mu jëlee réew mi ba léegi yoon wi mu aw wax dëgg yàlla dal na xel fa mel ne daal la mu digoon askan wa mi ngi koy def ndax lépp lu mu fi fekk loo xam ne injustice lu jaarut yoon joyanti na ko ba ci sax préfet ak gouverneur yeeg yooyu xam nga Macky Sall bi mu fi nekkee président fa xamoon ay sous préfet yoo xam ne fañ leen a santoon ne waa Pastef yi bu ñuy def ñaxtu xaaye leen te na ngeen leen jàpp ñoom ñëpp tëj kaso fa xam nag préfet yoo xam ne ak sous préfet yoo xam ne ñoom fa ñoo bañoon ne ku defu dara ñoom duñ ko jàpp te doxu ñaxtu su jaaree fa mu war a jaar fañ ko war a autoriser ñu amal ko ñooñu nag bokkoon na ca Modou Ndiaye moo nekkoon préfet bu Ndar ak Babacar Ibrahima Mar moo nekkoon sous-préfet bu Ndaam ak sous-préfet bu Grand Dakar Ibrahima Ndiaye ñoom ñii nag bi ñu bañee def li Macky bëgg fañ leen a yóbbu frigo maanaam fañ leen a teg ay daan daal waaye Diomaye nag bi mu ñëwee ñoo ñëpp fañ leen a joxaat seen àq jox leen sax poste yu gën yooyu bokk na ci Modou Ndiaye mii nekkoon préfet bu Ndar léegi fi mu toll mooy directeur cabinet jëwriñ ji ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi El Malick Ndiaye injustice bi yëpp la réparé léegi ce que yéene kaay ne Barthélemy Diaz fa bëgg a gisee nee na ak Diomaye Faye président fa ko bëgg a wax projet yi nga xam ne le mairie bu Ndakaaru am fa koy bind bataaxal sàkk si moom audience comme ni mu ko defoon Macky Sall rek enquête yéene kaay mel ni ku naan ko Barthélemy Diaz fa mel ni président Diomaye Faye talut la de amut sa jot fi mu toll nii ndax li ub boppam bi moom président Diomaye te mu tal ko mooy lijjanti dundugu cher gi wàññi njëgu luyaas bi ak yeneen yi ni mel Birahim Seck forum civil ma ngay sàkk ci corps de contrôle yi nañ génnee rapport yi leen président sant mu ngi ko waxee ci bés bi yéene kaay ba tey bés bi yéene kaay moom fa xëy àddu ci wàllu boolee ñaari mandat wala ñaari poste nekk ministre ak maire ak yeneen yi ni mel fa wax na nag ba léegi jëwriñ ji ñu dénk wàllu wi jotagul benn lettre démission ci koo xam ne maire nga woon turbine yéene kaay moom fa xëy di laajte ne réewum Sénégal moom fa nekk ci danger wala lan moo xew mbootaay xeet yu ONU fa ñoo fal koo xam ne la ñu tuddee émissaire spécial fii ci Dakar te loolu ñoom ñaareel duñ ko fal mukk lu dul ci dëkk boo xam ne fa am crise ñun de nekkuñ ci crise yor yéene kaay fa ca yokk ne AIBD aéroport Blaise Diagne bële fañ caa war a amal audit gëstu càmbar na ko Ablaye Dieye yoree woon ak na ko Doudou Ka yoree woon affaire yi fa war a leer de ba tey turbine yéene kaay fa xëy di laajte ne waa ana Amadou Ba moom fi mu toll nii fa génn ci wàllu politique fa bàyyi ay militant wan leen gannaaw wala lan moo xew moo Amadou Ba moom lan lay ragal la mu ragal moom Sud Quotidien mooy réewum Sénégal mujj nekk
nekk célébé yoonu jaaykatu drogue yi trafiquant yu mag yi ngonk yi ndax fa ñoo gis daal drogue bii dugg léegi ci réewum Sénégal fa bëri naka noonu faux billet fa bëri ci réew mi te loolu baaxut ci koom-koom réew li baaxut ci yarkatu jur yi mooy fa ñuy sàcc seen jur yi rek ba tax ña ngay sàkku ci état bu mu dimbale leen l'éveil yéen kaay moo ñu ko xamal l'observateur moom fa ñoo xamal ne daaka Medina Gunaas tàmbali na de fukki fan yoo xam ne kilifa diine yi fa ñuy dem ca xàll ba wéetal seen borom jaamu yàlla loolu baax na laneen lu baax lu Cheikh Mahi Ibrahima Niass di def muy xalifa bu Medina Baye mooy ne jamono ji fay xamal tukki bi nemmeeku ca réewum Maroc lépp ngir gën a ñoŋal jëflante bu rafet bu dox ci diggante ñaari réew yi ci wàllu diine ak yeneen ni mel la république yéen kaay ak l'évidence ne tukki boobu sax xalifa bu Medina Baye di tukki ca Maroc moo tax ba léegi président Diomaye Faye demagul Medina Baye waaye su xalifa bi ñibbisee Diomaye fa fay dem man ma dem ci libération bi ñu xamal tey ne accident yi fa bëri ba jéggi dayo suñ si wax nit ñi fa ñuy jeex de gis ngeen diggante 2017 ba 2020 maanaam ci ñetti at xam ngeen ñaata sénégalais ñoo dee ci tali bi ñetti junney doomu aadama aay bari na ba jéggi dayo laneen lu bari ba jéggi dayo mooy jàngoro jooju ñuy wax canceru foie nga xam ne ñaareel hépatite B moo koy joxe laas yéen a kaay ne man li ma jaaxal mooy canceru res boobu noonu bu bon boobu nga xam ne fay rayee fa bëri loolu diwaanu Kaolack ndangaan loolu lan moo tax lii yéen a kaay na ko faa lay tontu gerte ga la xam nga Saalum bay gerte moom ñoo ci raw ci Sénégal gerte googu ñuy bay nag fa ci xam doomu gerte yoo xam ne fa ñuy saabu nga xam ne soo ko yéeyee fay wex xatt xam nga lu koy waral li ñuy wax aflatoxine moo def noonu gerte gi léegi aflatoxine boobu nag bu ko nit lekkee même bu fekkee da nga kaa togg sax mënta ray microbe ba microbe boobu nag ñaaral mooy dugg ci res bi fekk nga am hépatite B rek mu soppi ko def ko cancer ay benn weer ñaari weer ñetti weer juróom benn weer moo ci gën a bëri lay def ak yow moom canceru res rek mujj laa faat xamut garab nag kum dar rek maari day taali fa ngay faatu yéene kaay bi ne léegi ay ndaw xale yu góor yu toll seen digg doole ñooy am canceru foie ca Kaolack te fukki nit yoo fa jël ñaaral am nañ hépatite B loolu du jàmm l'observateur moom fa xëy duñu xamal ne attekat yi ci tribunal yi léegi-léegi na gars yi dañ leen di liggéey de ay xarga fuufaak ay sëriñt ngir ñu bañ a teg daan seeni mbokk ba tax yéene kaay bi nag liggéey attekat fa métti de waa ma ne am na ci ñoo xam ne fa ñuy wax nag ay sëriñ leen fañ ci lekk xaalis bu bari ndax fa ngay ñëw ñu ne la boo ma joxee tant ci ay millions sa mbokk mi duñ ko tëj su ma la joxee lii mu takk ko wala mu téye ko buñ koy attee haay fañ koy bàyyi léegi-léeg nga gis kuñ ko def nag mu dem terewul seen mbokk ma fañ koy tëj ca kaso ko ba damm fa caabi ji attekat yi tamit ngeen foog na ñoom fa ñuy bàyyi seen bopp ñëw toog nii rek di attee baax na ku bëgg a mucc daal ci kaso fexe la bañ a wàcc yoon mooy gàllaaj gu mag gi de ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24